dooleel yal na la yàlla dooleel ci sa barke turandoo Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiin noonu la ñuy ziyaare ñëpp ne di leen ndokkeel ci chehru ramadan al mubarak bi muy weeru koor bu tedd bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon yàlla xeet yi ma fi jiitu woon de xeet la yoo xamante ni ñu gudd fan la ñu doon te gudd fan lépp a ngi ci boo guddee fan di nga ñaan yàlla yàlla jéggal la di nga ñaan yàlla yàlla bàll say bàkkaar ndax jeunesse boo nekkee xale lu ne di nga ko def waaye tamit booy gën di mag sa xel day nekk ci yàlla fa tabarakallahu yonent bi jooy loolu yàlla subhanahu wa taala yàlla ni ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko xanaa xamoo li ma la defal defal lu ma ko benn xeet bu fi jiitu woon mu ne ko ramadan bi ma la jox ma ko woon benn xeet bu fi ñëw xam nga ramadan jamu ramadan mooy luy lakk ramadan loolu yal na lakk bàkkaar yépp ne am na lakk bàkkaar nag lakkukaayu bàkkaar la lakkukaayu jëf yu ñaaw ndax doomu aadama ku ne xam na ne waa kër yonent bi yàlla da leen beral loxo waaw yàlla jox na ko ci biir ramadan bis boo xam ne lu ci nit def ci tiyaaba dana wàññi lu mat 3 téeméeri at waaw te 3 téeméeri at ñun dunduñu ko waaye ginnaaw yonent bi yàlla moo ko jël teg ko ci suñu kanam lépp luy xéewal ak barke rek yàlla daf ko ciy def tey nag maa ngi leen indil suuratul asri comme ni ko madame Samb waxee fa tabarakallahu moom suuratul asri wàcc na la njëkk saxaaba yi di gàddaay di dem Habasha Éthiopie moom wàcc na la njëkk loolu kon nga xam ne suuratul asri bokk na ci njëkk wàcc masha allah moom suuratul asri tey kenn du ne benn xew-xew moo xewoon moo tax mu wàcc waaye di nga ne yàlla da ko wàcce woon ngir ñaax jullit yi ngir ñu bañ a découragé yàlla da ko wàcce woon ngir soññ jullit yi ngir ñu bañ a découragé ndax xoolal li ëmb saar bi mooy gëm yàlla jëf-jëf bu baax dëgg ak muñ te loolu moo ëmb alquran moo tax imam Shafii radiallahu taala anhu mu waxoon waxam ju am solo ja mu ne suratul asr law ma anzala allahu xujjatan ala xalqihi illa hadihi sura lakafattahum mu ne yëg ngeen ne suratul asr kase bu ko yàlla joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëmb na alquran lépp mu ne ëmb na léppi alquran mooy la ngëm yàlla inna alladina amanu la yoo xam nit ñi de alquran lan la jëf-jëf ju yiw booy jàng alquran jeexitalu yiw day nekk ci yow alquran lan la dëgg wa bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazal waaw alquran mooy dëgg waaw booy jàng alquran di nga am muñ kon loolu suratul asri mooy alquran fa tabarakallahu imam Shafii def na seede boobu ci biir alquran ci saar boobu ñu naan wala asri fa tabarakallahu yàlla nag defal ñu ci tawfiq ndax saxaaba yi demoon nañu ba bu ñuy gisante pour nuyoo balaa ñuy nuyoo dañuy jàng wala asri ba pare kenn ku nekk fàttale ki sa bopp fa tabarakallahu bu nekk lu am solo saar bi nag ñu ngi wàcce Makkatal Mukarram baada a'uudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mu ne bismillahi maa ngi tàmbale ci turu yàlla arrahmaan yàlla mi nga xamante ni mooy yërëm képp ku nekk ci àdduna yéen nga ne képp ku ñëw ci kaw suuf rek yàllaa ngi lay jox loo dundee yàllaa ngi lay jox li nga méritoo ba ci picc yi waaw ba ci ñanaaw yi ñoom ñëpp ñu ngi wërsëgu ci wërsëgu yàlla air bi waaw bu doon ku tooñ yàlla rek yàlla téye air bi nga daal dee nag déedéet xëy na sama devoir la maa leen fi indi kenn ku ci nekk dinaa la defal li nga war a am arrahmaani moom la yàlla sodoo pour waa àdduna wata bare na ku am problème wala nga am ay nattu ci àdduna arrahmaan baax na ci de téeméer arrahmaan wala yaa rahmaan waaw moom mooy borom àdduna nag képp ku nekk ci kaw suuf rek nag ci yërmande rahmaan la la yore
mu ne waaye arrahimi nag boobu waa àllaaxira ko moom waaw yàlla mi nga xam ne mooy yërëm ku ko soob sa àllaaxira waaye sunu way dawlu yëpp waaye képp ku am way dawlu yal na la yàlla yërëm yal na la yàlla teeroo mbubb moomu ñu naan arrahim nga xamante ni ku mu ci teeru rek nga dugg ci biir yërmande yal na ko yàlla def arrahim yi waa àllaaxira ñoo ko moom waaw nee na maa fay yërëm ku ma soob sunu way dawlu yi yal nañu bokk ci ñi soob yàlla mu ne wala asri maa ngi giñ ci jamono am na ulama tafsir yu wax jamono am na ulama tafsir yu wax tàkkusaan waaye ala kulli xaal rek tàkkusaan mënta génn ci jamono waaw mu ne innal insaan naka doomu aadama yépp la fii xusrin perte nañu ay bu yàlla yemoon ci perte nañu boobu allahu akbar ne perte nañu de waa ñen ñoo pertul mu ne illa alladina amanu wa amilu salihat lu dul ñi nga xamante ni ñoo gëm yàlla tey jëf-jëf ju yiw kon nekk doomu aadama dina gëm yàlla te du jëf lu baax nekk doomu aadama dina gëm yàlla te du wax lu baax nekk doomu aadama dina gëm yàlla te lu yàqu moo ko yàq yàlla nañu yàlla musal ci doomu aadama loolu yàllaa ngi wax ñi pertul de yàlla nañ ci yàlla boole waaw waa amilu saalihaati tey jëf yiw mooy jëf lu baax mu ne watawaasaw bil xaqi tey dénkante dëgg mbir maa ngi foofu nag dëgg dafa metti de watawaasaw bil xaqi dénkante dëgg yéen waa groupe bu GPM groupe bu jigéen àndandoo ay bu fa dëgg newul du sori de waaye alquran nee na yow mi ñu wax dëgg waaye na nga xam ne nag muñ moo ci topp dëgg dafa metti de nee na bu jubee rek watawaasaw bi sabri maa ngi lay dénku dëgg maa ngi lay dénku muñ waaw nee na bu na ngeen di dénkante dëgg day dénkante muñ waaw muy soxna seet boroom këram waaye day leen loo leen di ànd na doon dëgg waaye loolu waaye booy takk soxna si nanga ko takk ci dëgg waaye bul ko takk ngir intérêt waaye booy bu soxna si defee lu baax apprécier waaye bu sëriñ bi defee lu baax apprécier ko da ngeen di àndante di waxante dëgg waaye tamit muñ alxuraan muñu ko lal de saar waa ngi noonu watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabri dénkante leen dëgg te nag ngeen di dénkante muñ googu nag nañ ko def rawatina ñun jigéen ñi waaw ku muñul doo muñ nit tooñ la nga mën koo faj nga jël yàlla doxali sa digganteeg moom wala muñ yem est-ce que xam nga ne ñun jigéen ñi léegi dañoo bàyyi moo boobu muy bàyyi naa la ak yàlla waaw koo xamul nu nga koy def danga koy bàyyeeg sa borom waaye léegi li xew mooy lu loxo def loxo mën na koo dindi moo ñu tardeel nañu moytu lu mel noonu te ñuy bàyyi lépp ci loxo yàlla ñu sàkk de ma foog ne daf ñu sàkk ba pare bàyyi ñu ko ku bëgg rey sa morom rey ko ku bëgg duma sa morom duma ko mu ngi jàkkaarloog ñun yoreetam waaw mu ngi mel ne njaboot rek ci biiru doomam ma ngoog suratul asri laa leen indi loon ñu firil leen ko wax leen la taxoon yàlla wàcce ko muy di soññ jullit yi pour ñu bañ a découragé pour ñu gën a am pas-pas kon loolu tamit ñun ñëpp loolu dañu war a def bu ñu ne ñun ñu nekk ci diina l'islam de waaw lu ñu lijjanti du sotti lu ñu nangam te da ngay gis ñoo xam ne gëmuñu yàlla gëmuñu yonent bi seen lépp di dox ndax yonent bi moo ne addunya sijnul mu'minina wa jannatul kafirin nee na àdduna kaso la ci jullit yi waaye àjjana la ci yéeféer yi kon nag fa tabarakallahu lépp lu ñu nar a jàpp ba ñu ñàkk yàlla ñu yàlla téye loolu ba ñu am yàlla kon bismillah ñu tajwidal leen suratul asr أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر
sadaqallah